cheikh bi ki neena mom day jangale won na ci fatawa ci ad yi wessu ni ku djum mom lek wala mu nan ci becc gu wéru koor du ko fay te day continuer waye neena ko xamne dañ ko tay nga lek wala nga nan wala nga tay ko jotey sa soxna mu ni ndax ñom ñepp ñoyam ben atté dañ koy fay ci ñaari wér wala atté ki lek bokkal ak atté ki jotté ak soxna alhamdullilah tay taylu lek ci becc gu wér ko ak tay taylu and ak soxna ci becc gu wér ko lolu day lu reere la lu mag fa yalla la ndax xotti orme wér ko wi la waye xotti orme diine l'islam la ci bopam lolu nak kuko def ya ngi jël sa bop diko garal wali yas billahi sawara yalla ci yalla musul ku gëm yalla ak xolam fess dal la ngëm yalla ak fuglu boromam tabaaraku wa ta'ala munta ag ci di xotti orme wéru koor ba ag ci di and ak soxnam ci becc bi wala muy jël di lek ta tay ko ci becc bi te amul lenn ngant lo xamne wala ruksa bo xamne sharia moko ko defal su dé and ak soxna su la nak mom borom xam xam yépp depo nañ ci né dafa wara wor yaari wéx fay ko yo xamne day toftalo sa bu ca dogé ben bis rek lamb yes won yakuna day tambali wat bam ter muy wor juroom ben fukki fan yu toftalo su dé yeneen yi ci def la nak comme lek ta tay ko su boba borom xam xam yi ci bari dañu wax ne day tuup ta fay ko waye al imam malik ak ñi and ak mom ak lenn sax ci borom xam xam ne ko ci am jërëm gis nañ ne la war ci sey mo ci war moy ka fara tax da xotti becc gu wër ko lolu nak bu fekke woor na ne wax waji ko saggan la koy sagantal la su boba tek ko tegandaay lu dis lolu moy jaadu su boba ngeerum imam malik mo wara nat fofu modi dañ ko wara kafara lo cheikh ray ni mutataabi ayni ari wer yu taftalo ko ni mi amé ci and ak soxna la ci wallahu ta'ala a'lam.